gis fu ñu dóoree Balla Gaye dóor yu métti ci làmb man fi ma fàttali ko mooy contre Saalum Saalum te loolu yàgg na foofu laa gis ne Balla Gaye jël na coup waaye boobu ba tey gisaguma jël comme ni mu war waaye rawatina ànd bi ngeen ànd ñun ñi nga xamante ni yéen topp plateforme Cinevox Plus ak Live SN tey nag ñu ngi toog koo xamante ni coach la waaye tamit mbër la mu doon koo xamante ni wax dëgg fi yàlla entraîneur la fii ci équipe bi nga xamante ni moom mooy équipe golf bi ñu gën ko xam ci Zane nag tey la ñu fas yéene toogal fas yéene waxtaan actualité lamb suñu ne actualité lamb nag bokk na ci jamono yi xew-xew yi nga xamante ni moo fi xew Aziz Ndiaye mi nga waxoon diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ku ci daan ñu jox la couronne waaye tamit dinañu waxtaanee combat boobu diggante Balla Gaye ak Tapha Tine ndax ñu bari ñu ngi naan combat boobu combat mystique la loolu lépp Zane dina ko daal di leeral mais laata loolu dañ koy bàyyi mu nuyoog mbokku internet yi Zane maa ngi lay nuyu. waaw maa ngi lay fay Momo maa ngi lay fay di kontaan ci teew bi nga teew fii di la delloo njukkal quoi di la wax ne gis nañ liggéey bi rafet na balaa boobu maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi sant samay ñaari waajur di sant dëkk bi yëpp di sant axlu làmb di gërëm waa Golf City nga xam ne fii laa juddoo fii laa yaroo fii laa màggee waaw maa ngi bëggee ñëpp di gërëm ñëpp di ziar ñëpp daal. ayca mi ngi noonu mu doon ko xamante ne kenn dootu ko présenté ci làmb ndax bokk na ci wax dëgg fa yàlla xam làmb moo tax tey ñu jox ko équipe bu mag ci Golf City mais Zane laataa loolu peut-être bu ñu doon def présentation bu ñu doon wax kan mooy Zane rek ci gàttal ci xayma rek loo ñuy wax. waaw Zane koo xam ne la moom vraiment man nitu nit ñi laa daal ba pare ma doon sportif nekk coach waaw mën naa ne coach écurie yëpp laa parce que écurie bu nekk. am na mbër yoo xamante ne man maa leen di entraîné waaw yor nag écurie Golf Gaynde nekk nag sama écurie nag mooy écurie Golf Gaynde jaar ci làmb jaar naa ci làmb jaar naa ci mbapat bëri naa jël naa lu met ay 27 drapeaux ci làmb bëri naa fu ne bëri naa fa waaw làmb boo gisee ñu bëgg ko mooy ñun nekkuñu di théorie rek dañoo pratiquer ba pare soog di théorie jaar nañ ci làmb bëri nañ arène bëri nañ simple xam nañ ci làmb daal lu bëri daal parce que yàgg nañ ci daal. ok macha allah tey Zane bu ñu doon waxtaanee dañuy xuus ci li nga xamante ni moom mooy tey fi ñu la fekk mais laata loolu dañuy xuus waxtaanee li nga xamante ni moom mooy lamb bokk na ci combat bi nga xamante ni dañu ko jub muy diggante Tapha Tine ak Balla Gaye ñu bëri naan combat boobu noonu combat mystique la maanaam combat la boo xamante ni Balla Gaye bu amul mystique dëgg-dëgg du tànn ki nga xamante ni mooy Tapha Tine en tant que kuy entraîne en tant que kuy analyser en tant que kuy jàng nooy déggee loolu. waaw man ci li ma mën a wax rek mooy côté entraînement laa mën a wax mais côté mystique moom wax dëgg yàlla mënu ma cee sori. parce que maîtriser wu ma ko quoi man li may maîtriser mooy entraînement ak qualité mbër yi ak bëre mbër bi waaw parce que ku ci mel ni Tapha Tine mi ngi entraîné boo ko gisee da ngay xam ne Tapha Tine bee ak Tapha Tine léegi bokkul parce que Tapha Tine ba muy bëri si Yékini Junior stade su ma juumul Amadou Bari yaakaar naa ne ci la commencé yeewu ci làmb Tapha Tine waaw ba léegi maanaam mi ngi def ay preuve am waaw di wax na daal moom diggante Tapha Tine Balla Gaye moom gars yi xam nañ nu mu demee parce que bëre woon nañ ñamante woon nañ dañuy ñamante waat parce que soo xoolee seen premier combat bi parce que man li may jàngat mooy Balla Gaye moo gënoon a firi Tapha Tine moo gënoon a osé Tapha Tine parce que dafa ñëw dugg ci gardam imposé ko Tapha Tine gëmm gisul coup yi gëmm Balla Gaye paqueté ko mu jeex quoi. parce que boo gisee làmb dafa am ñett yu ci nekk parce que première mooy fit waaw fit faaw nga am ko beneen bi mooy doole beneen bi nag mooy expérience parce que ñett yooyu moom boo ko boole da ngay complet mais ñett yooyu bu la benn rawee rek complet woo mais bu dee Balla Gaye am na fit am na expérience doole bi bu ñu doon wax 100% léegi mën nañu wax ay 60% bu ñu doon wax doole bi quoi mais nag fit bi maanaam fit bi ak expérience bi dafay complété da koy mottali mais Tapha Tine nag moom mën nañu ne gars yi ñoom koo wax dana Tapha Tine doole bi mais dañu xam ne làmb du doole rek. du doole rek. non làmb du doole parce que expérience mën a bëre dafa baax ci mbër. mën a bëre ak xam la ngay bëre ak mbëri bu la jàppee fii. li nga xalaat ni automatiquement da ngay xam ne kii lii la bëgg a def yow soo jàppee automatiquement da ngay xam yow li nga bëgg a def pas nga ñëw bëri noonu bëri la pàll bi yooyu rek ñëw dalante ba kenn daanu non boo xoolee Balla Gaye 2
moom 1+1 = 2 lay bëri ci bëri parce que moom day def kele du réussir mu defaat kele bu réussir mu defaat kele Tapha Tine moom bërëm dafa xaw a yéex dafay calculer day jàpp calculer di calculer mais Balla Gaye day ñëw automatiquement dal sa kaw bëri li nekk ci ñu bëri dañu naan sax Balla Gaye at bu ne pire rek day dem sa kaw non Balla Gaye ni muy ñëwee sa kaw lu muy préparé lay doon parce que gis nga boo mënee bëri bu fekkee da ngaa mën a bëri arit boo songee sa adversaire rek automatiquement da ngay xam lépp li nga bëgg a def donte nga def ko daan ko wala nga def ko mu daan la ci mais yow soo songee automatiquement da nga naan man lii laa war a def ak lii bu mbër boo gis muy songu taxaw ne nga ñante bëre bi dafa des waaw parce que boo xoolee Tapha Tine taille bi macha allah ak relance bi parce que moom normalement fu mu yootoo ngeem dafa war a jàpp fu mu la yootoo caxabal dafa la war a caxab fu mu la bëggee colal da la war a colal mais Tapha Tine lu muy calculer dafa bëri parce que yaakaar naa ne mbër rek bu fekkee am nga doole toll nga ni mbëri yaakaar naa ne sa calcul warta bëri. est-ce que kon jàpp nga ne kon combat boobu noonu tey jii nii Balla Gaye mën na ci war a génn. non bien sûr parce que boo gisee de 100% xëy na nag damay analyser rek ku nekk nag ak sa analyse rek parce que Balla Gaye fitam amul lu mu ko mënul may ci làmb Balla Gaye soo xoolee pour est-ce que mos ngeen gis fu ñu dóoree Balla Gaye dóor yu metti ci làmb man de fi ma fàttalikoo mooy contre Saalum te loolu yàgg na foofu laa gis ne Balla Gaye jël na coup waaye boobu ba tey gisaguma jël comme ni mu waree jël coup mu jël coup de parce que Balla Gaye parce que day xool moom ragalul coup bi lay dal mooy coup boo gisul mais coup boo gis du la dal te Balla Gaye day xool mais Tapha Tine du xool Tapha Tine mën na dóore waaye bëggul ku ko dóor moom mën na dóore lool mais bëggul ku ko dóor mbër nag bu fekkee da ngaa mën a dóore da ngay jéem a di encaisser mais boo dóoree sa adversaire mépp nga gëmm loolu du làmb loolu du mbër da ngay dóore di encaisser da ngay dóore di encaisser. mais tey jii comme li nga waxoon sànq maanaam am ñett yoo xamante ni lim nga ko ci mais ñett yooyu bu ci ñëwul rek mën na gàllankoor yu mel ne yomb te tey 100% yaa ngi naan Balla Gaye bu doon doole ji 100% la 60 la ñuy wax est-ce que tamit jàppoo ni tey Tapha Tine du jéem a songoor pour jéem a won ko li nga xamante ne moom mooy doole. waaw boo gisee man a Balla Gaye bu doon 100% 60 la maanaam Balla Gaye ni mu meloon ci làmb kenn mënutul waxati ba mu melaatoon noonu ci làmb dañuy waxante dëgg rek man ñun Balla Gaye wax dëgg yàlla mu ne ñun mooy suñu mbër ñun golf lañu dëkk mooy suñu mbër mais Balla Gaye bu njëkk ak Balla Gaye bii mënatul nekk te looy gën di màgg sa doole di gën a wàññeeku mënoo di gën di màgg sa doole di gën a yokk comme yenn âge non loolu mënul nekk mais Balla Gaye 2 lu ma lay wax mooy fitam amul lu mu ko mënul may ci contre Tapha Tine mais nag lenn nag mooy première chose bi dégg naa dafa demoon voyage yi yaakaar naa ne ñëw na sax man li ma koy conseillé mooy na dem contact yi. waaw parce que na dem contact yi parce que gis nga boo gëjee contact da ngay manqué repère parce que da ngay dugg loo mën a bëri nag mën a bëri ñu bëri xam nañ li may wax soo gëjee contact mu ngi mel ni nga gëj a dawal oto rek jékki-jékki toog ci volant bi da ngay jékki-jékki am lu la xaw a réer loo mën a bëri te contagoo da ngay manqué repère 5 heures 17 heures fu mu jotee Balla Gaye war na mën a jël ngeemam dem contact yi ay contact gu guddi sax jaru ko daal di guddi contact gu guddi ay mbëru mbappat yi la mbëru mbappat yi ñooy bëri guddeegi yooyu moom daanaka muñ nañ ne timis day bëree wala 20 heures mu bëree dugg taxu guddi noonu dafa war a contact Balla Gaye bu contactee ni mu war a contact amul mbër bu mu mënta daan parce que bu dee bëre gisuma Sénégal fii nii ku ko dàq bëri parce que moom bëri yëpp lay bëree bëri yëpp la mën dafa mën bëri yëpp Tapha Tine nag wax dëgg yàlla war nañ ko nangul ci benn côté ci côté entraînement waaw ci côté entraînement wax dëgg yàlla war nañ ko nangul parce que liggéey na ba nit ñi gis ne kii liggéey na mais nag làmb nag c'est que ponkal da kaa yorul ngande nii yor poids yu ngande nii tamit yorul làmb quoi non yorul làmb mais doole tamit ci la bokk seen non doole ci la bokk mais bu doon doole rek Bombardier mii kenn du ko daan ci làmb barki Demba Ndiaye Franc moo ko fi daan te Bombardier moo gën a gudd Franc ëpp ko doole te barki Franc da ko jël manipuler ko daan ko làmb nekkatuñu ci
maanaam nit moo dafa gudd rëy gis nga boo demee lutte simple yi ku si mel ni Caaka Fay Caaka kan moo ko ëpp ci làmb ji mais ay booy ndaw dañ koy jàpp di ko daan nekkatul foofu affaire contact la dem bëre ci 17 heures nga taq sa ngemb dem sa écurie mbëkkanteeg booy bul xàmmee booy bi ak wala booy bi bul xàmmee kii wala kii demal nga mbëkkante bu guddi parce que xeetu bëre yi nekk ci écurie yi dafa am différence da ngay daje kii caxabal lay bëree nga daje kii jël tànk lay bëree nga daje kii mbot lay bëree loolu yëpp bu fekkee yaa ngi koy bëree boo demee ci làmb yi sa adversaire lépp lu mu indi da nga koy dékku waaye da nga gis benn mbër boo xam ne dafay am combat arène contact ñaari fan parce que gis nga condition wu entraînement ak condition wu contact bokkul gis nga mën nga physique mën nga di cardio bëreet ñu jàppante nii yëngatu benn yëngatu rek ma pare ci gis nga làmb dafa am ay réalité gis nga contact dafa am physique gu boppam parce que bu dee da ngay liggéey cardio mën nga daw fii def endurance def nii mais làmb da ngay mbëkkante jàppante nengañante mbëkkanteel te làmb dafa am ay pression yow boo duggee taj ci géew gi am nga benn pression bu bokkut ak yow sa adversaire parce que yaa ngi xool stade bi nu mu toll yaa ngi xool li nga bàyyi sa ginnaaw loolu ay pression la bu fekkee da ngay contact bu fekkee nag contact kan nga da ngay mel ni ku nekk sa écrit rek dafay mel ni yow 17 heures dafa jot nga taq sa ngeen bu ñëw contact ga dafay yomb loolu moo dal ay boy franc yi ni boo gisee ñuy manipuler gars yi tout dara dañuy contact ay Serigne Ndiaye 2 boo gisee bu gars yi nanguwuñ kaa jël parce que dañuy contact ay ordinateur dañuy contact boo dégg ñu naan mbëru simple ci avantage am mooy contact man li may conseillé Balla Gaye 2 mooy mu dem contact loolu laa koy conseillé. macha allah benn analyser woon boo xamante mënul ñàkk ñu daal koy waxtaanee ci diggante Balla Gaye ak Tapha Tine mais dégg naa zan dama fort ci wéewu béykat yi yéen dëkk géej waaye yéen dëkk golfu mais Balla Gaye du entraîné ci yéen daf leen togg moom tamit du daan ba tudd golfu seen écurie lan mooy problème bi seen diggante yi. non ñun wax dëgg yàlla Balla Gaye 2 amuñu moom benn problème parce que Balla Gaye 2 mënul tëb tamit ñëw écurie golf parce que Balla Gaye 2 écurie Guédiawaye la nekk écurie Père Balla la nekk moom nekkee xale ba tey fa la nekk parce que loolu yëfu góor sax la def man sax bu ko doon def sax golf ñun duñ ko nangu parce que loolu day nduroog wor day nduroog te mbër yi dañ leen dàqantaleeg wor te loolu warta mën a nekk si ñoom Balla Gaye 2 man ni mu def nii ànd naa ci écurie Père Balla la war a nekk ba tekkee fa ngembam ñeneen ñu nekk ci ginnaaw Balla Gaye 2 nag ñoo xam ne golf lañ dëkk nag mën na ñëw golf représenté golf mais Balla Gaye 2 moom jàmm lañ sekk ak moom wax dëgg yàlla non bu daanee day tudd golf de day tudd. ñu bari naan bu daanee tudd golf du tudd écurie golf. xëy na xam nga internet yu ñëw di la seet si boo daanee day bëri. mën nga tudd ci site bi golf site bee doo ci tudd golf. léegi kenn day seetaan benn site bi déggul golf rek mu ne tuddumul mais Balla Gaye 2 man seetaan naa ko mu tudd golf moom day tiitaroo golf te combat bi waa golf sud dañoo war a jóg jàppale ko dooleel ko parce que xam nga Guédiawaye dañu leen commencé yëpp ci làmb. Guédiawaye dañu leen commencé yëpp ci làmb ku jóg rek ne Guédiawaye lii Guédiawaye lii. mais dafa mel tamit Guédiawaye loolu ñuy wax comme par exemple 100% bi dafa mel amul fii de ay 200% bi kon Pikine ak yooyu est-ce que am na Guédiawaye. waaw gis nga. parce que léeg-léeg nit day bëri fii lu ci mel ne la déggee instant mi ngi ci ay tolof mais peut-être doo dégg benn mbër mu mag bu ci wax ak nangam est-ce que 100% bi mi ngi biir Guédiawaye. waaw 100% bi gis nga du Guédiawaye rek gis nga foo dem dañuy wax 100% mais mënut a doon 100%. mën nañu ne ay 70% rek la parce que dafa am ñoo xamante ne seen xol yi ñooy ànd am ñoo xam ne seen xol yi du ànd gis nga ñu yem jikko ñoo mën a ànd ak foo mënta dem ci entreprise yeeg ci société ñu yem jikko rek ñooy ànd parce que yow da ngay am làmb tey war a bëre am sa beneen mbër bi nekk ci ay yeneen affaire ñëwul mu tardé nga jàppal ko loolu génn na non 100% bi amul parce que damay bëri kii ñëwul te or ko kooku sax mënoon na nekk ci yeneen yitte maanaam nu ñuy gaaw a maanaam gars yi nu ñuy gaaw a jugé dafa gaaw quoi fallait que boo bëggee 100% am fallait que ngay toléré di muñ di gérer di organiser waaw ba 100% mais 100% moom gisuma ko fenn amul benn secteur bu ma gis 100%. amul benn secteur dañuy ñëw ci li nga xamante ni moom mooy fan yii si par indi woon na tuuti coow ci diggante ki nga xamante ni moom mooy Aziz Ndiaye dafa waxoon que ni combat bii ku ci daan diggante Tapha Tine ak Balla Gaye damay daal di jox ko ren am nañu si jigéen ñi ci waa parcelle yu dal ci kawam yow mi nga xamante ne analyse nga da ngay analyser ci combat yi da ngay wax en tant que coach nan nga déggee woon loolu. waaw xam nga ni ma ko déggee moom dafay xaw a doy waar parce que boo gisee CNG de lutte
fan yii maa ngi seetaan benn interview ñu ne ñu ngi gëj a reconnaître roi des arènes ci Manga. ci Manga. waaw maa ngi ko dégg ñu ngi koy wax xam nga loolu tamit bu ñu koy wax benn Aziz Ndiaye am na droit man am na droit jël couronam jël moom mu tëgg làmbam xam nga làmb gars yi dañuy tëgg xar sax indi nañ ko keroog xar sax indi nañ ko si làmb ji. waaw indi nañ fa xar am ñoom dañuy indi drapeau am ñoom dañuy indi coupe ñi dañuy indi drapeau ñi indi coupe moom nag am na droit tëgg ñaari mbërëm ne leen couronne bii maa leen ko tegal mais du sàgg ne CNG dafa war a reconnaître ne couronne boobu mbër bu daanee mbër bi mooy roi des arènes du CNG maanaam li ñuy reconnaître roi des arènes CNG moo war a reconnaître mu ne kii mooy roi des arènes waaye su ma déggaat